Bienvenue, vous nous écoutez sur le www.radioalfayda.net. Alfayda, c'est la référence. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu yéen ñi safoo di ànd ak Alfayda FM kaddu gi di bàyyi ko ci immeuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bi di Medina Baye dal leen ak jàmm ma jukkil leen li gën a fës ci bopp xibaar yi. waajal gàmmu Medina Baye atum 2024 CDD bi amal nañu ko fii ci dëkk bu sell bi di Medina Baye ci teewaayu kilifay ak préfet bu Kaolack ñi ci doon waxtaanee naka wàllum ndox courant ak yoon yu baaxul yi nga xam ne ñoo nekk fii ci diwaan bi di Medina Baye ngir naka ñu indi ci saafara ngir naka ñu mën a dalal gan yi ci anam nag bu yaxan dañ ca dégg Cheikh Tidiane Diagne jëmbat ay garab nag ci diwaan bu Kaolack doon nag lu am solo ci dundin bi tax nag ba mouvement Kaolack ville verte et propre nag amal nañu lancement ba ca Coofak école Seni Mbodj nag dañ ca dikk ci biir xibaar yi jàng nag du wees firndeel gi daal mu ngi ci bàyyi Thierno Kébé atam nag toll ci juróom-benn fukki at ak ñett ren ji daal am bac ci deuxième tour mu doon mbir moo xam ne jàng la ci ndongo yu bëri daal ne jàng du wees te itam nag jàng boo ca taxawee mën na laa indil ndam dañ ca dikk ci biir xibaar yi buñ ca noppee dañ ca toftal xibaaru biti réew ak Alim Badara Diop tàggat yaram ak Serigne Moussa Kane journalu yoonu màggal gi ak Mamadou Moustapha Mbaye ñu ndar keppale ko li ci yéene kaay ak Seydina Omar Cissé mbokk yile bokk ci li fi nar a ruusee ci ay xibaar ngeen taaxir lu tuuti ma dugg ak yéen ci yàttal wekk faram fàcce bi gannaaw bàkk bi lay doon. xibaar yi ak Mariama Ba. bàkk ba jib naa ba noppi Alfayda FM kaddu gi di bàyyi ko ci dëkk bu sell bi di Medina Baye juróom-ñeent fukk yu toftal benn ngeen koy teewloo ci diwaan bu Kaolack nangaan Sénégal ak li ko wër tey nag di aljuma juróom-ñeenti fan ci weerum août atum 2024 njàppalu Alaaji Libaas Mbay la ñu seen ci machine bi na ma ko junjee woon ca bopp ba noonu lay duggee ci yàttal week faram fàcce bi waajal gàmmu Medina Baye nag atum 2024 amal nañu CDD bi fii ci dëkk bu sell bi di Medina Baye ci teewaayu préfet bu Kaolack ak kilifa yi ci diwaan bi di Medina Baye ñu waxtaanee fa nag lépp lu jëm nag ci wàllum ndox courant ak tali yu baaxul yi nga xamante ni bii ñu ngi fayti fii ci diwaan bi CDD bi ak Cheikh Tidiane Diagne. comité départemental de développement di CDD gàmmu Medina Baye édition 2024 amal nañu ko ci dëkk bu sell bi di Medina Baye ci teewaayu préfet département bu diwaanu Kaolack di Latir Ndiaye. xew mi liñ ci doon waxtaanee ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di service nguur gi bokkoon na ci wàll ko ndox courant wér gi yaram wàll ko dem bekk dikk bi waaye tamit gënoon na ca fës tali yi nga xamante ne jamono ji dafa yàqu lool ci biir Medina Baye ak li ko wër Cheikh Baye Mamour Niass président COMAF jiite woon pàcc bi nga xamante ne moo sàlloo lépp lu jëm ci wàllug organisation ci gàmm gi ñu mel daal di yëkkati kaddu. naa ñu am mbégte lool tey ci CRD bi ñu doon def ak monsieur le préfet bu Kaolack teewaayu service yi Kaolack yëpp di leen tatagal ci bés bu màgg bi nga xam ne moom la ñuy fuugloo di ko waajal gàmmu Medina Baye 2024 1446 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu di ko séentu incha allahu taala le 15 septembre incha allahu taala amaan na weer wi nag feeñ loolu dogalu yàlla lay doon. mën na nekk 15 mën na nekk le 16 incha allahu taala loolu moo doon solo waxtaan wi tey. lu jëm ci jafe-jafe yi nga xamante ne tamit mu ngi am ci wàllug assainissement rawatina fosse yi nga xamante ne at mu yàlla sàkk presque jafe-jafe dina am ñeel commission bi ñu ko dénk dal di nañu ko fi waxtaanee bi nga xamante ne nag ndege mi noppi na taskatu xibaar yi dal di sampal laaj boobee ki nga xamante ne moom moo di préfet département bu Kaolack di Latir Ndiaye. jafe-jafe yi bi ci jiitu mooy nawet bi ndax xam nañu ne mbënd mi xaw na yaatu Kaolack doonte def nañ ci ay jéego loolu généralement day gën a jafe-jafeel circulation bi dem bi ak dikk bi loolu nag xëy na comité technique bi ñu taxawal dinañ ci gën a liggéey pour xool li fi nekkoon daaw nan lañ koy améliorer bu nekkee ci mbënd mi aussi yaakaar naa am na lu ñu ci jot a def mais ba tey des na am na quartier yoo xamante ne ñu ngi ci ay jafe-jafe li ñu niveau national bi mu ne dimbalee nag mooy yokk moyens nga xam ne comité technique mu ngi koy laaj pour taxawaay bi ñu bëgg a taxaw ci mbënd mi ñu taxawee ko balaa gàmmu gi agsi. gàmmu Medina Baye édition 2024 war a am ci weeru ko septembre bi ñu dégmal comité bi war a seq geneen waxtaan goo xamante ne CRD la ak gouverneur bu Kaolack buñ ci jógee daal di def CND bi nga xamante ne at mu yàlla sàkk ñu ngi koy amalee foofu ca Ndakaaru gannaaw ndege mi nag ki nga xamante ne moom moo di président COMAF ne li ñu dégg dal na xel la. Cheikh Baye Mamour Niass nag mooy président COMAF jiital lépp lu jëm ci wàllum organisation gàmmu Medina Baye nag dikkaat na ci CDD bi ak naka waxtaan wi ak naka nan la ñuy def ba gàmmu ren jilee gën a mun a yëwan rawatina itam naka muy tombe ak nawet bi kàddoom Cheikh Tidiane Diagne moo ñu ko taataanal. bëgg-bëgg yi gën a fës gannaaw bu ñu nuyoo ñëpp mooy lu doxal gàmm gi mu gën a yëwén na meloon daaw ak at yi passé
rawatina cahier de charge bi nga xam ne nii at bu jot comité d'organisation bi daf koy préparer di xool soxla yi nga xam ne moo soxal askan wi moo soxal dëkkandoor yi moo soxal taalibe yi ci diggalu xalifa bi Sayyidi Xaadimul Umma Moolay Cheikh Mouhamadul Mahi ibnu Mawlana Cheikh Ibrahima Niass su ko defee lu ci aju ci nawet bi nga xam ne ci lañ toll muy assainissement bi ak ndox mi courant bi ak yi ci aju yëpp nga xam ne yàlla dafa dogal dafay fekk mu nekk ci digg nawet loolu soxal nañu effectivement tamit lépp loo xam ne dafa aju ci gan yi nga xam ne dañuy jógee bitim réew ànd ak sàmmwante sartu Sénégal ci lépp lu ñuy war a dugal mu dagan te jaadu ak moytu lépp loo xam ne ni jaaduwut engagé wut kër gi te luñ ci mën ñoom it ci fekk ko nañ ko def ñu ngi appel ñëpp ñu ñëw ci jàmm fekk ci jàmm ñëw ci taalibe ñëw ci jàmm ñëw ci tamit ci lu dëppoo salaam ak lu jëriñ ñaari réew yi wala réew yi jokkante su ko defee tamit ba tey ci wàllu commission yi am na yu bëri yoo xam ne waxtaanee nañ ko mën nañ jàpp ne rek lépp moo ñu soxal ci wàllu yoon yi ci wàllu tamit li nga xam ne ni mooy social bi ndax jamono doy na waar te nit ñi soxla nañ ko ci wàllu li nga xam ne ni mooy côté organisation bi yombal yoon bi ñuy def appel jëm ci chauffeur si ak ñi dawal ñëpp ñu dal ànd ak dal ñëpp ñëw ci jàmm dellu ci jàmm ak ci lépp loo xam ne tamit dafa aju ci waajtaay bi nga xam ne mën nañ koy waajee bés bi dëgg-dëgg daal ci gàttal yëpp préparé nañ ko waxtaane nañ ko monsieur le préfet waxtaan naag ñun ak service yëpp ku ci nekk wax nga say engagement ak li nga yaakaar ne noonu la war a tëddee pour mu jëm kanam réussir ñun tamit wax nañ li nga xam ne moom lañ bëgg mu nekk intérêt général boo xam ne dafay dem ci askan yi ak pèlerins yi ak gan yi ñëw ba tax na kon duñ def rek lu may yaakaar ñaan yaakaar yi yàlla sottal ko liñ bëgg ñun ñu am ko ba am lu ko ëpp ñoom it li ñu yéene pour jàppale ñu ko ñoom état bi yàlla defal leen jàmm ak service yi nga xam ne nii teew nañ fi. ca CDD waajal gàmmu Medina Baye nag la ñuy desandi lépp loo xam ne comité de organisation bi bëgg na ko nag ci dëkk bu sell bi di Medina Baye jukki nañu ko nag ngir nguur gi daal di ci taxaw ci nag teewaayu Latir Ndiaye mi préfet bu Kaolack kaddu préfet Cheikh Tidiane Diagne moo ñu ko taataanal. CRD bi ak réunion nationale donc ci réunion boobu dañ koy ànd ak comité d'organisation bi ànd ci ak mairie waaye ànd ci ak service technique comité d'organisation bi nag li mu bëgg taxawaay bi nga xam ne bëgg na état bi taxaw ko ci gàmmu gi leeral na ko service technique aussi nga xam ne am na xaj na lu leen ci war am na tontu yuñ ci indi ak engagement yuñ ci jël yi des xaj na niveau régional ya lañ koy càmbare wala niveau national mais pour li concerner service départementaux yi ak mairie yi yaakaar naa liñ fi daa def moom la ñu fas yéenee defaat wala fuñ ko mën a yokk sax ñu yokk ci kaw loolu fas yéene nañu ñaari ay bés yu ñëw comité bi dajewaat xool ku nekk engagement yi nga jëloon fan nga ci toll bu ñu jógee ci réunion régional bi aussi bu yeneen amee yeneen engagement aussi comité départemental bi continuer def suivi xam nga engagement moom engagement rek lay doon parce que buñ ko waxee mën nañ koo dégg waaye balaa ñu koy jàpp ñu jëfe ko moo tax ma ne taxawal nañu comité boo xamante ne dañuy fexe bo service yi li ñu wax ne dinañ ko jëmmal ñu ci waxtaan ak ñoom fu ñuy wax saa su nekk fuñ ci toll mais yaakaar naa ne comme nekk lu bees yàgg nañ koy taxawee yaakaar naa li yées dinañu am xaj na lu niroog li ñu amoon daaw wala ñu amélioré ko. ñu bàyyi ko nag ci CDD waajal gàmm gi nag dugg ci luy taaral nag diwaan bu Kaolack nag doon diwaan boo xam ne dafa daal di tàng lool nag piix mi ngir lu muy faral nag di ëpp doonut lu bari tax nag ba baax na ngir nag ñu jëmbat fi ay garab ngir diwaan bi gën a mën a am piix tax nag ñi nga xamante ne bii ñoo di mouvement Kaolack ville verte et propre nag daal di amal seen lancement ngir nag jëmbatub garab ñu defee lancement ba nag ca Coofak fi nga xamante ne bii di moo di école seeni Mbodj lépp rek ngir Kaolack mën a doon daal ville bu daal di baax lool te itam nag ville bu rafet ñu ki nga xam ne nag moo di Ibrahima Thiam Gaye nag mi nga xam ne moo di coordonnateur mouvement boobule àdduna ci jëmbat gi ci micro Assane Diouf. tey ñu ngi rafetlu daje bi parce que waa Kaolack ñëpp ñëw nañ boote ci Kaolack ville verte propre ñu ànd ci activité bii ñu am mu nekk activité principale ci suñuy activité parce que tey gis nañ ne Kaolack ci boppam tàngoor bi métti na métti boo xam ne solution biñ ci mën a am rek mooy jëmbat garab léegi nag jëmbat garab boo ko waxee ku ci nekk dafay ñëw indi xam-xamam moo tax j'ai l'habitude de dire que ñun li ñu tax a jóg mooy la synergie des compétences pour un Kaolack meilleur kenn ku ci nekk ci la nga am ci xam-xam ak as néew nga indi ko ñu boole pour Kaolack mën a jëm kanam man je suis physicien environnementaliste waaye du ma agroforestier sama xam-xam ci wàllu garab am na fu mu yem am na ñeneen ñoo xam ne ñoom la seen xam-xam gën a développé ci wàllu garab waaye tey li ñu réunir jëmbat ay garab Kaolack def ko 3 phases première bi mooy début campagne bi bu nee ba ci mi-août bi ñu defaat beneen activité bu nee ba fin août bi tam ñu def beneen activité
activité ñu ngi tànn ay espèces garab yoo xam ne garab yu résistant la ci par rapport ak salinité Kaolack parce que ñëpp xam ne Kaolack suuf bi dafa am xorom am nañ lu ci mel ni garab yu ñuy wax mélina am nañ lu ñuy wax flamboyant am nañ aussi garab yu ñuy wax cordia yooyu yëpp ay garab yoo xam ne ay garabu ker la te garab yooyu itam mën nañu résister ci salinité Kaolack bi loolu daal moo ñu dajale fii pour ñu reboiser Kaolack ñu ne nag dañuy commencer par école Coofak ñu te école Coofak ñëpp xam ne si cosaanu Kaolack la bokk si cosaanu Saalum la bokk parce que boo ne Gadel Mbodj ne Sagono Mbodj ainsi de suite ñoo ñëpp si ay taarixu Kaolack lañ bokk te ñun Kaolack moo ñu tax a jóg ñu commencé ca commencement bi looloo tax ñu déparé fii Coofak suñu comme ni ñu koy defee fii rek moom lañ ko defee Sam noonu lañ ko defee aussi Fass Ridwane noonu lañ ko defee Daaru Ridwane noonu lañ koy defee aussi ñaari tali suñ demee ba weer bi xaaj tamit ñu dóoraat deuxième phase bi dóor troisième phase bi. loolu nekkoon nag kàddu Ibrahima Thiam Gaye nag muy coordonnateur adjoint wu mouvement boobule ñu desandi ca wàllum jëmbat googu Babacar Coulibaly nag moom moo yore lu jëm nag ci relation Kaolack ville propre moom mu ngay dikkaat ci seenub mouvement bi nag taxawaay gi mu am nag ci setal diwaan bu Kaolack jëmbat fi ay garab ngir diwaan bi mën a naat kàddoom Assane Diouf moo ñu ko taataanal. benn mouvement buñ créé woon la ça fait même pas 4 mois comme nañ ko waxee woon rek yàgg nañ def ay émission li ñu waxoon mooy setal Kaolack rek Kaolack set ak jëmbat fi garab ba lii ñi dalal fii wax mooy jéem a wàccee température bi ak changer visage yu Kaolack donc lañ waxoon nag suñ feuille de route bi jóguñ ci parce que première phase bi moo doon ñu nettoyer dëkk bi te gis nañ ni am na ay action yi ñu fi defoon yoo xam ne ñu ngi doon nettoyer dëkk bi mais deuxième phase bi moo doon ci nawet bi à partir du mois d'août dañu bëggoon def reboisement képp xam na ni reboisement ci moment bi day nekk moment bu baax boo xam ni côté arrosage beeg affaire yooyu yëpp dina ci dimbale donc loolu moo taxoon tey bañ leen woowee fii mooy ñuy entamer ñuy lancer cérémonie reboisement bi donc mu tombeek tamit président bi woote aussi def ko ñu ne voilà ñun lii moo ñu taxoon jóg ñoom tamit loolu bu leen taxee jóg dañ koy def une pierre deux coups voilà loolu moo taxoon ñu ñëw fi tey mais je crois que lépp lu jëm ci côté environnement ki nga xam ni moom mooy Ibrahima Thiam moom dina ci dellu si man li ma doon présenté rek mooy Kaolack ville verte et propre comme ni mu ko waxee rek dañu bëgg ñun ñëpp ñu liggéey comme ñun ñëpp njëriñu Kaolack moo ñu jógal amul parti politique amul association yi nga xam ne yëpp ñu ngi fi nañ booloo gis nga ko tey moo tax ñu booloog waa JPS jeunesse patriotique cellule bu nekk parcelle ñu booleeg ñoom di liggéey voilà parce que nit ñi boo jógee rek na association ñu ne est-ce que politique googu yooyu donc loolu du tax parce que ñoom it dañu bëgg dëkk bi baax ñun tamit dañoo bëgg dëkk bi baax donc pourquoi pas ñu ànd defar dëkk bi am na yeneen mouvement yeneen association yeneen parti politique yoo xam ne à chaque fois bu ñu jógee fekk li ñuy def ñoom intéressé dañuy ànd ak ñoom ñu liggéey ñun excluruñ kenn ñun ñëpp doomu Kaolack lañ li ñu bëgg mooy Kaolack set Kaolack am garab ba nga xam ne nit ñi li ñuy wax ci Kaolack loolu jóge fi Kaolack dafa salté dafa bëri yoo dafa bëri weñ loolu yëpp lañ bëgg mu jóge fi donc ñuy woo ñëpp à travers yéen médias yi ñuy woo ñëpp ñi nga xam ne dëkk nañ Kaolack ñu bokk ci yeneen parti bokk ci yeneen mouvement saa yu ñu soxlaa rek ñun dinañ jóg pour njëriñu Kaolack. ci setal Kaolack googulee sax nag la ñuy desandi ki nga xam ne moo di El Hadji Fallou Kébé doon président ASC Saloum nag ci bisu set setal national bi nag mu def li nga xamante ne bi tàmbali woon na ko ba set setal bi tàmbalee ba léegi ci joxe ay jumtukaay yu set nag mu daal di koy jébbal ñi nga xam ne ñoo di commerçant yi fay téye ci marché yi ci diwaan bu Kaolack kaddu Fallou Kébé Cheikh Tidiane Diagne moo ñu ko taataanal. xam nga dëkk bi soxlawul dara soxlawul ay financement interne soxlawul dara li soxla mooy mbalit nan la fi jógee yaakaar naa dañoo doon toog benn année boo xam ne marché bi bu kenn fay ñun ñëpp jël li ñu war a fay jëndee ko saabu jëndee ko eau de javel jëndee ko nangam ak nangam parce que ba am ban toog 2 mois yoo xam ne marché du fayati ñu jox leen ko au moins genre subvention lay nekk ñu jënd ci ay grésil ay curage yoo xam ne lañ ko mën def parce que yooyu rek de maanaam demba de kii la appui la boo xam ne day permettre ki ngay liggéeyloo mu amul source de motivation xam ne yow mi kat kii li muy dugal par année les revenus gis na si boppam mais loo xam ne gisoo si sa bopp ci revenu borom cantine yi parfois dama leen comprendre commerçant yi dama leen comprendre parce que boo mënee boo bu weer dee ngay fay doo jaay 100 000 bëgg di fay yenn taxes yi te taxe bi doo nooyu lu baax boo bëggee dem toilette da ngay wër ci quartier toilette yi nekk ci kër jàmbur ci marché bi di fa dem loolu neexul ci xol li ma doon wax parfois ne marché mooy patron wu commune yu nekk yëpp importance population bi contribuer ci commune am ban kii la am parce que collectivité locale dafa am ñaari cas dañu wax sax ne commune pour nga nekk maire ci article yi nga xam ne moo nekk ci collectivité locale dañ ne maire foog nga juddoo fa ñu ne ñaar bi ñu ne foog nga yeewoo fa te loolu bëri dafa manqué suñu maire yi que maire sa njaboot dafa war a yeewoo waaye taxi yooyu gars yi dañ koy violé c'est normal ñu xam lan mooy rôle maire mais dafa war a nekk col force crise yi ak population bi maire dafa war a nekk raay il faut que train bi mooy jaar ci kaw muy métti maire bi échappé du daw parce que dafa li mu war a dékku dafa ko waat comme un magistrat bu dem waat génn def droit waat un commissaire central bu waat médecin bu waat pharmacien bu waat boobu nga waat da nga ko war a assumer loolu nag moo war a jëm ci gestion de collectivité locale ñu assumer les responsabilités te xam ne maire dafa war a nekk koo xam ne dafay nekk côte à côte ak population bi nekk face
charge du matin au soir maire waru wax dégg naa wala dañ dema wala foogoon naa parce que distance bi warul am yàgg population bi parce que foofu lañ lay war a mën a téye ñu def ko donc man damay revenir rek ci population bi xam ne ñoom ñooy force bi ñoom la ressource bi ñoom la mais loolu lépp bu weesoo tamit développement bi population bi ñoo ko war a yor suñu bopp ba nekk xam. yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1. juróom-ñeent fukk yu toftal benn ci diwaan bu Kaolack nangaan xarale yees yi tax ngeen koy teewloo ca biti réew ñu dem ca beneenub xibaar wàllum jàng looy toog nag ne amul dafa fekk ne taxawoo ba daal di koy tekk bët Baye Thierno Kébé nag am ay atam toll nag ci juróom benn fukki at ak ñett ren ji daal la daal di am bagam ba mu génnee nag ca 2e tour moom nag mu fekk baax foofule ca diwaan bu Kër Madiabel Bak ak Alim Badara Diop. jàng du wees nag buñ koy wax nag mënees na jàpp ni exemple mu ngi nii ci góor gi la di wuyu ci turu Baye Thierno Kébé dëkk ci diwaan bu Kër Madiabel ay atam toll ci juróom benn fukki at ak ñett moom mi ne nag am baccalauréat am ci atub 2024 bi de ginnaaw bi mu jàlli ci 2e tour ba. waaw xam nga man dama jàngoon bu yàgg toog ba ci yàgg sama diplôme yi kadib mënatuma dugg ci administration mënatuma dugg fonction publique te maa ngi amee xam-xam boo nga xamante ne nii li ma yore ci bagage ci sama bopp bëgguma ko denc dama ko bëgg a génnee jox ko ñi nga xamante ni ñooy xale yi nga xamante ni ñoo fi nekk actuellement nii ci réew mi te loolu mënu ma ko def mukk te amaatuma baccalauréat ma dem defi BFM defaat BFM ñëw def baccalauréat ren bu may defee BFM maa jëloon premier sama jury ma ñëw defaat baccalauréat ren 2e tour laa jàll meeg wóor na ma ne si yombal lool ñu ko dama jàll au premier tour. li ni mel nag mën na sa jàpp ne nag ab volonté la wante tamit jur nag mbégte ak contentement. c'est de la volonté c'est de l'abnégation qui m'a poussé à reprendre cela tout simplement. tan bu baax a baax a baax sant yàlla aussi parce que yombul bon yàlla maye te lii mayu ko ñu bari moo tax dama sant yàlla te xam ne ku commencé nag ubbi beneen pàcc sama dund. ay conseils jëmale nag ci ndaw ñi nga xamante ni dañuy bàyyi jàng wala sax duñ am mébét ngir mën a yeggale seen i jàng. bëgg naa leen wax leen aussi xoolal ñëpp mën nañu dem jàngi mag ñi sax mën nañu dem jàngi def baccalauréat benn yoon jàlloo warul tere nga defaat. li ni mel nag duñ ne ab gulet la ci suñu réew di Sénégal wante nag góor gi la dëkk ci diwaan bu Kër Madiabel bokk ci département bu Nioro battre na nag record bi nga xamante ni nag gëj nañu ko gis ginnaaw bi nga xamante ni nag am na baccalauréat am ci atub 2024 bi lii ca ba mi am juróom benn fukki at ak ñett léeg-léeg mënees na jàpp ne nag motivation dong la jëmale nag ci ndaw ñi nga xamante ni ñu ngi toll ci njàng. ca diwaan bu Kër Madiabel sax la ñuy desandi nag ñi nga xamante ne bii ñoo di Pastef nag amaloon fa manifestation ci nag di delloo njukkal ak fàttaliku nag ñi nga xamante ne bii tegoon nañ leen pël loxo ci nguuru Macky Sall ne daal dañoo foqati woon seenub àq ak seenub yelleef Babacar Diagne mi nga xam ne nag moom mooy coordonnateur Pastef commune bu Kaolack yëkkati na fa ay kaddu ci micro Alim Badara Diop. di rafetlu bés bi di rafetlu également sargal bi nga xamante ne ñoo ngi koy defal les détenus de Macky Sall sànq oustaz dafa wax lu am solo ginnaaw bu ñu sargalee les détenus les amputés mais daa am ñoo xamante ne ñoo gën a yelloo sargal bi mooy les martyrs ñi nga xamante ni tey seen bakken dañ ko tay la wala seen bakken dañ ko jël parce que ñoom dañoo woon duñ dellu ginnaaw changement dafa war a am ci Sénégal tey seen bakken ñu jël ko ñooñu tey bëggoon nañ teewe bés bi fekk projet bi ci kaw ci kaw bopp réew mi ñu mun ko doxal donc ñooñu buñ fàtte di leen ñaanal buñ fàtte di leen sargal di bañ a fàtte aussi waajur ñi nga xamante ni dañoo génn àdduna parce que ñenn ñu ci ëpp si ñu génn àdduna ay soutien de famille la woon te seeni waajur muñ nañ ko muñ bu rafet xam ne li ndogalu suñu borom la tax na ñun au niveau de Pastef ñu mënoon a def benn tournée nationale di sargal ñi nga xamante ni ñoom lañ téye si kaso yi mais aussi di sargal waajur ñi nga xamante ni ñoom la seeni doom génn àdduna donc daal di wax ne vraiment mbégte lañu amaat ñoo fii si Kër Madiabel mobilisation bi ñu gis dal na suñu xel di wax ne li ñu xamante ni jot na fi am mooy jël projet bi teg ko si bopp réew mi benn étape la mais daa am étape bu ëpp solo mooy fexe ba liñ digge woon Sénégalais yi ñu mën ko réaliser loolu nag mënul am si xiiroo ak ŋaayoo syndrome du pouvoir war ñu dal ñun waa Pastef tey ñoo ngi au pouvoir war nañ gën a def bloc
ànd doon benn nekk bokk benn lay bokk benn baay ànd ak ñi nga xamante ni mooy ñoom ñoo nekk ci bopp réew muy le président Ousmane Sonko muy le président Bassirou ak tous les ministres ak tous les DG di wax les détenus li ñu leen defal ni tey vous méritez plus et j'en suis sûr et certain le président de la République son premier ministre le président Ousmane Sonko dina leen gën a teral dina leen gën a jox seen wàccuwaay ba ngeen sentir ne sacrifice yi ngeen defoon privé seen liberté ngir projet bi ngeen bañ ko jur. ñu bàyyeekoo ca diwaan bu Kër Madiabel dem ca diwaan bu Ndiédiène nag bés bi nga xam ne moom nañu jagle nag doon ca doon jëmbat ay garab foofule ca diwaan ba ki nga xam ne nag moo di Abdou Aziz Mbodj mi nga xam ne moo di maire bu diwaan bu Ndiédiène nag yëkkati na fa ay kaddu ci nag di sàkku ci ñi nga xam ne ñoo di jëwri nii ak nag nguur gi ngir ñu jàppale leen ci soxlaay dëkk ba waaye itam jafe-jafe yi nga xam ne dëkk ba am nañu ko te itam nag bëgg ca saafara kàddoom ci waxukaayu Alioune Badara Diop. Madame la ministre am nañ stade municipal yow yaa yor sport may ñu turbine ak gazon synthétique ay talent yu am ay talent ak ay projecteur ay lampes solaires yi lañ fa def lii dañ ko amee ñun ñoo ko wate woon loolu noté ko bu baax gisuma nga yore biir nag yow mooy du ko fàtte de am nañ aussi benn club bu am solo bu baax fii kay itam yëpp mat nañ nee naa la fi am nay talent am na ñoo xamante ne bu ñu amoon chance xam nga boo enclavé c'est lépp ay jafe bu ñu leen mayee chance fu ne mën nañ fa dem affiliation lañ soxla xale yi fu ñu génn fii dóor la ñoom ñooy dóor waa la léegi waa Kër Socé moom day leen di baal ñoom ñooy dóor waa Kër Madiabel bawuñ fenn affiliation lay soxla parce que li ñu jàpp mooy que affiliation da nga koy demandé mën nañ la fa bàyyi ko 10 ans donc il faudra que donc ñu dimbale ñu suñu club bi alors donc mu am affiliation donc ñu ngi wax ne suñu population ñu ngi wax ne ñu ngi jégalu bu baax ci kàddu bu lii jigéen ñi nekk fii ñoom ñoo koy defar am nañ ay emballage yoo xam ne dañ ko def nag yii pour ministre la yii pour gouverneur la am na pour préfet am na pour IREF am na laa yuñ préparé foofu am naa ne am na yoo xam ne mën nañ fond yooyu ñoom ñoo ko jàng fii c'est des groupements formalisés donc loolu yëpp ci li may wax ci problème moyen de production yii fii lañ koy defaree jus yi fii lañ koy defaree donc loolu yaakaar naa ne loolu moom département yi xam nañ ñenn sax bu ñu yomb fii lañ ñëw commandé ay jus pour mën a jox seen kii jus yooyu lañ leen di jox bu ñu defee collation donc monsieur le gouverneur Toucouleur. yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1. dugg nañ ca ñaareelu xaaju xibaar yi ñu koy teewloo fépp ci diwaan bu Sine Saalum Bawol ba jàpp Waalo ñu teer ji ca Ndakaaru lu jëm nag ci wàllum jën gannaaw naka ba ñu ko nappee bërëb ba ñu koy denc it doon na lu am solo te léegi-léegi ay jafe-jafe daf cay daal di am tax nag ba jëwriñ ji nga xam ne moom nañu dénk wàllum napp gi di docteur Fatou Diouf amaloon doxantu ci bërëb yi nga xam ne fa nañuy dencee jën yooyu le mu yëkkati fa ay kaddu ca doxantoom boobule Arona Niang moo ñu ko taataanal. voilà tey dama ñëw d'abord njëkk a dem fële aan ci complexe frigorifique bi ñu fa tabax dem xool ko ñu gis ne muy liggéey bu am solo boo xam ne dina amal njëriñ secteur bi bu baax ndax ku nekk xam ne ni jën dafa gaaw a yàqu kon bu ñu defee complexe bu mel noonu mu répondre aux normes am toutes les infrastructures yi nga xam ne daf cee war a am ñun dañ koy rafetlu di ci félicité ñi nga xam ne ku mel ni agence nationale des affaires maritimes mi nga xam ne moom moo piloté liggéey boobu tey donc bi ñu jógee foofu ñu daal dem tamit quai de pêche bu aan quai de pêche bi tamit bi ñu demee dugg nañ gis nañ quai de pêche bi nga xam ne c'est réservé ak produits yi nga xam ne Europe lay dem gis nañ la fa nekk gis nañ li nga xam ne aussi war nañ ko cee mën a defaat ngir mu gën a jëm kanam rek ndax quai bi aussi mi ngi répondre aux normes sax su répondre woon aux normes kon produit yi du ñu mën a dem Europe waaye ñun du tee aussi luñ ci mën a yokk mu gën a baax rek dinañ ko def waxtaan nañoo ak ñoom gis nañ seen i jafe-jafe gis nañ tamit ñi nga xam ne ñu ngi nekkoon ci quai bi nga xam ne beneen quai bi fi complexe bi nekkoon wax nañu seen i jafe-jafe tamit dinañ xool rek nu ñu ciy wutee saafara ci loolu yëpp biñ fa jógee tamit ñëw fii Thiaroye seet si les femmes transformatrices waa Pencum Sénégal bien sûr que xam naa ne sax nee nañ taxaweewuluñ fi Refepass mais maa ngi leen di jox nuyoo Refepass ndax Refepass modèle la boo xam ne di ñëpp dañ cee war a roy buñ demee ba ñëpp ay acteurs ñu bokk filière bu ñuy liggéey ñëpp booloo nekk benn nga xam ne boo waxee kenn rek xam nga ne ñëpp nga waxal loolu dafa am solo ñuy ñaax ñëpp ñu def ni Refepass fekkee acteurs yëpp booloo kon bi ñëwee fi tamit ci pencum Sénégal dem nañ ànd ak ñoom yéen gis ngeen ko visité nañ gis nañ jafe-jafe yi ñu am ci anam yu bari maanaam ndox bi taa ci biir nga xam ne du dem ak tuyau yi nga xam ne tuyau évacuation des eaux usées ak eau potable yi ñuy naan dafa jegante yooyu yëpp gis nañ ko ak aussi escalier yi nga xam ne day tax aussi bu ñu bëggee transporter seen produit yi ci biir day compliqué yooyu yëpp gis nañ ko incha allah te dinañ xool rek lu ñu ci mën ngir defaraat ko ndax état warul def infrastructure toll ni dépenser ci ay milliards mu ñëw du acteurs yi duñ ko mën a utiliser ndax problème de conformité mais yàquwul
xool ndax am na lu ñu mën a rectifier luñ ci mën rek incha allah dinañ ko def. ci wéyalu kàddu docteur Fatou Diouf nag mu nga cee ñaax ndaw ñi ngir nag ñu toog liggéey te tekki ci biir réew mi te itam nag nguur gi taxaw na nag ngir jàppale ndaw ñi ci lépp loo xamante ne bii wàllum xëy la wéyalum kàddoom ak Arouna Niang moo ñu ko taataanal. donc problème la boo xam ne peut-être c'est un problème assez global mais pêche nag am ci wàllu bu rëy ba pare d'accord ci donc di def travaux de sensibilisation yi di ci waxtaan ak ñoom di ñaax jeunes yi. keroog récemment rek dem nañ DER ngeen gis ñu financé leen ñu am ay pirogue en fibre de verre def nañ ko aussi un message important wax leen toog leen fii Sénégal parce que nekk ci sa wetu mbokk dara gënu ko ci say wetu famille ci wetu ñi la bëgg soo amee problème ñu nekk ak yow kon daal je pense que ñàkk a comprendre la rek mais toog sa dëkk liggéey fi dara gënu ko te président de la République son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak son premier ministre monsieur Ousmane Sonko ñoom lan lañ bëgg na ne xale yi toog leen Sénégal toog leen ñu àndandoo parce que Sénégal dañu fekk ay jafe-jafe yu bari d'abord ba fekkee jafe-jafe yu bari li ngay njëkk a def mooy d'abord da ngay fexe jafe-jafe yooyu nga génne ko boo ko génne ba pare nag nga bon a propulser wu vers le développement ci loolu lañ nekk nag li nga xam ne dafa nekkoon du yàqu ñu xool nuñ koy réparer boo ko réparer nag ba toll nag ci zone boo xam ne nag léegi réparé wu na léegi nag nga mën a projeté wu vers yokk te ci loolu lañ toll incha allah waaw pêche artisanale comme pêche industrielle aussi foo gis secteur d'activité boo dem rek ci Sénégal wala ci àdduna même ñun ñi nekk dans l'éducation boo demee enseignement foo mën di nekk y a des problèmes quotidiens mais que mu bañ a nekk des problèmes yoo xam ne day dem ba gàllankoor liggéey bi ba duñ ko mën a def donc pêche artisanale ñun ñu ngi ànd ak ñoom woo nañ leen waxtaan nañoo ak ñoom laaj nañ leen seen i jafe-jafe am na luñ ci xam am na luñ ci xamul concernant toujours pêche artisanale jafe-jafe am na aussi état am na lu mu war a def loolu moom d'accord naa ci état dafa war a def waaye tamit pêcheurs yi tamit dañoo war a def te yàq-yàq gi aussi dinañ gis ne des fois aussi am na loo xam ne ci nappkat yi lay jógee kon dañuy naax ñëpp rek néewul nag ñëpp ndax ñu ngi ciy gis ñoo xam ne ñu ngi def ay action yoo xam ne day jëmale secteur bi kanam ñooñu ñu leen di encourager di leen wax nañ continuer ñeneen ñi tam ñu leen di woo ci ñu ñëw àndandoo ñun ñëpp defar napp gi ndax ñun ñëpp buñ ci jàppee rek incha allah dafay baax. yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1. ñu dem ci wàllum yoon ak àtte ca diwaan bu Mbirkilaan Céeréer nag juróomi atu kaso yi nga xamante ne bii tëdd na ko ba ko yoon daal di bàyyee moom Ndeye Ndiaye Kassé nag mu dikkaat ca la ko waral ba ñu daal di woon koy jàpp te jamono ji tamit nag muy sàkku ndimbali tamit nag ngir lu jëm ci wàllum dundam ca diwaan bu Mbirkilaan ak Ndeye Fatou Cissé. ba ma génne ba léegi maa ngi toog suñu kër jàpp julli jaamu yàlla dama daan togg ci xew yi waaye fi ne te bu ma génne ba léegi toggatuma. Kassé soo koy seet fa mu dëkk Mbirkilaan Céeréer doo ko gaaw a gis soo waxul Ndeye Ndiaye Kassé noonee la ñu koy dàkkantalee mu xees nekk nit ku xaw a am taxawaay soxna si doon ko taaru ci bind ak xar kanam amagul borom kër. déedéet aw ma jëkkër waaw maa ngi siy toog. li lëndëm ci dundam dina nag dafa am lu muy jànkuwanteel waraloon ba mu def ca mag bu Kaolack juróomi ati kaso yoo xam ne nag bañu ko àttee. dañ ma àtte bàyyi ma dama ne bu mu amaat rek man leen dootuñu ko gis problème mu àndaale rek di soxor ñi la boole ak ay nit rek ngay def ay problème rek dëkk ci nag ku dégg bëccëg suba ngoon moom muy bon prison ñii daal laa jotaloon rek waa ñoo dëkk léegi samay àndaale boole ma ak ñoom rek histoire ma mer sama xol buure ma samay gars yi yebal ma tamit ma taal néeg bi nag ci laa dem prison waaye léegi nag ba ma génnee ba léegi daal defatuma dara maa ngi toog instant bi lépp jeex na day def loolu bëggut a def wala mu wax la loolu bëggut a wax wala mu lay boole say mbokk ak say xarit ak say dëkkandoo ñii dañ lay comprendre ñii duñ la comprendre buñ la comprendre nag moom duñ mës a wax ak yow booy wax ñoom xam nañ te waaw dangaa bés daaw soo paree nag pare nga ci ñu si bëri nag maa leen di jàq man xam naa bu baax li ne ci man. bu ne la jàkk nga xam ne nag li mu lay wax lu am la ndax yow miy wax ak moom faaw nga am lu yëg si sa yaram rab yi ko topp mu ne ci ay jëfam ak jaar-jaaru famiyam ci la xamee ne lu am la. waaw gëm naa ne lu am la parce que sama maam ki nga xam ne moo jur sama papa xam nga ñoom dëkk séeréer rek dañu fonk seen aada ñoo topp xamb yi rek di fecc xam nga ramam boo ko tooñee ak fokk ba di sësal lay fayu moo tax ñu fayu ci man nag léegi mooy toog ba si mu dikkal ma daane ba ci kanam mu baax su ma bàyyi nag fu ma neex mën naa dem waaye minute mën na maa daane fii xam nga garabu tubaab dañuy calmant rek waaye garabu olof laay def ne nii am na fuñ ma digal fii sax. gannaaw ba mu génnee prison Ndeye Ndiaye Kassé nag di ñu xamal ni administration pénitentiaire bu Kaolack jaarale ko ca maison d'arrêt et de correction bi nga xam ne fa la nekkoon seet si woon nañu ko indil ko ay koppar ba mu mën a utal doom bu jigéen machine boo xam ne nag dana ca mën a exercer métier tailleur bi muy def. waaw moom ñoo lay def. Ndeye Ndiaye Kassé nangul li ko dal ba mu génnee prison def nañ
ñetti at waaye ci dundam mi ngi jànkuwanteeg leneen lu métti lool di ay àndaale amul doole poche waral nag ba muy sàkku ndimbal ngir mën a faju ba wér bokkaat ci société bi comme ni mu waree. ñi nga xam ne dañ leen a téewoon te bàyyi leen ne yàlla may leen tuuti ñu mën a jàpp ba liggéey te xam ne prison mën nga faa jaaree baax mën nga faa jaaree honnête te li ngay génn baax sama ëpp li ngay génn ba parce que boo génnee sa xel day dem ci la nga ne woon doo too fa delluwaat te ñaanutoo ko yàlla xanaa ku ma dimbale rek ma liggéey loolu daal laa bëgg. xabaar yi bitim réew. xibaaru biti réew yi Alioune Badara Diop maa ngi lay dalal. maa ngi laa ziar bu baax a baax soxna Mariama xibaaru bitim réew na des koy doore ak kuréel gi di organisation mondiale de la santé di OMS ginnaaw bi nga xamante jot nañ ñemeeku nag lii di feebar bii di variole du singe ci nanu nag ñu ngi gis ne nag jamono toll mu ngi wéy di faagagal askan bi nga xam ne nekk ci réew Afrique yi lee jot ci nemeeku lu toll nag fukk ak benn junni cas yoo xamante ni nag jot na am ci li nga xam moo di variole du singe ñu gën ko nemeeku nag ci république démocratique bu Congo wante nag gën nañ nemeeku nag ca yéen ci réew yi nga xamante ni feebar bi lee jaar na fa nag jot na faat lu toll nag ñeenti téeméer yu toftal la juróom fukk doomu aadama yoo xamante ñàkk nañ seen bakkan ci mbir mi ni mel loolu waral jamono toll nag ñu gis ne kuréel gi di OMS jug na nag temm ngir kat jéem a dakkal feebar bi nga xamante ni moo di variole du singe. xabaar yi bitim réew. ñu dem ca Nigéria wax ci Amnesty International moom mi nga xamante defar na ab bilan ñeel li nga xamante ni mooy way doomu aadama yi ñàkk seen bakkan nag foofu ca réew bu Nigéria ginnaaw bi nga xamante ne nemeeku nag li nga xam moo di manifestation ñeel li nga xamante ni moo di yokkute njëg yi nag foofu ci noonu askan bi la doon ñaxtu ñeel li nga xamante tamit moo di wàllum mal gouvernance boo xamante ni nag jot nañ ko nemeeku ci doxale bi nga xamante ni njiitu réew mu ngi ko doxalee foofu ca réew bu Nigéria li toll nag ñaar fukk ak benn doomu aadama jot nañ ñàkkat seen bakkan ci mbir mi ni mel ginnaaw bi nga xamante ni nag jot nañu xabaar yi de si njàppandalu ak kuréel gii di Amnesty International di fësal nag xibaar yi ni mel waaye nag teew ne nag ba tey ñu ngi wéy di xeex ak li nga xamante ni moo di woy manifestation yooyu lii ngir kat ñu mën a dakkal li nga xamante ni moo di manifestation yi ñeel mal gouvernance bi foofu ci réew bu Nigéria. xabaar yi bitim réew. jeexale xibaar yi bitim réew ca réew bu Tunisie wax ci nga xam moo di njiit réew moo di Kais Saied comme ni ñu koy amalee nag saa su nekk nag foofu ci réew bu Tunisie nag jot na dàq ki nga xamante ni moo di élimaanu jëwriñ ja di Ahmed Achani moom la nag ginnaaw bi nga xamante ni ñaari weer dongo des na ñu dem ci élection présidentielle yi lii li mel mënu wax ne dafa guleet nag ginnaaw bi nga xamante ne ñemee ko nag ay njiitu réew yu bëri bëri yoo xamante ni bu ñu dem lii di élection présidentielle dañuy faral di limoger li nga xam moo di seeni élimaanu jëwriñ li ne mel nag mënuñ wax ne nag kii di Kais Saied di njiitu réew toppaat na ci tànk ya ginnaaw bi mu ko dàqee pare nag jot na ko remercier ci liggéey bu am solo bi nga xamante ni nag jot na ko def wante nag lu am te wér moo di fii ak ñaari weer dong daañu dem ci li nga xam moo di élection présidentielle yi foofu ci réew bu Tunisie. xabaar yi bitim réew. sant la gërëm lu baax a baax soxna Mariama fii la ñam ci xibaari bitim réew yi yàlla muy borom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm yàlla ñu may jàmm juma mubarak. xabaaru tàggat yaram. xibaaru tàggat yaram yi Serigne Moussa Kane maa ngi lay nuyu. Mariama Ba maa ngi lay fay te nuyu mbokk auditeurs yi ñaanal leen jàmm di ko sàkku ci ñoom di leen ziar ci àjjuma ji xibaaru tàggat yaram yi dañu koy doore ak tiis bi nga xamante ni moo dal ci monde sportif bi démb ci alxames ji ak génn ka àdduna ki fi nekkoon njiitu confédération africaine bu football di Issa Hayatou doomu Cameroun bi nag nga xamante ni génn na àdduna ci feebar bu yàgg bu ko tëraloon foofu ca Paris bi mu amee juróom-ñaar fukki at ak juróom-ñaar moom mi di Issa Hayatou nag nekk na jiitu CAF ci ko dalay 1988 ba 2017 nekk na tamit président par intérim bu FIFA ci octobre 2015 ba février 2016 moom nag moo génn àdduna ki nga xamante ni nag def na lu rëy ci li nga xamante ni moom mooy football africain ndax sunu coupe du monde bu njëkk moom moo ko indi fii ci Afrique ca atum 2010 bu ngeen fàttalikoo ci réewum Afrique du Sud ci génnuk àddunam googu nag ñu bëree bëri daal dinañ yëkkati seen i kàddu nag daal di koy jébal ab njaal ñi nga xamante ni ñoo ngànk football bi fii ci Afrique bokk na ci ki nga xamante ni moom mooy Augustin Senghor di njiitu fédération sénégalaise bu football moom démb nag bind na ab bataaxal ci jaal ki nga xamante ni moom mooy Issa Hayatou mi nga xamante ni kàngam la woon waaye tamit ku yàgg xeexal der bu ñuul la woon ci li nga xamante ni moom mooy football moo génn àdduna démb ci alxames yi. Jeux olympiques Paris 2024 démb benn doomu Afrique def na jaloore ju rëy foofu ca 200 mètres yi di
doomu Botswana bi di Igago moom nag moo jël médaille d'or olympique bi daal di koy jébbal bu njëkk sax ci taarixu réewam di Botswana moom nag dafa raw ñi nga xamante ni ñoom ñooy ñaari doomu Amérique yi nga xamante ni ki ci gënoon a fës sax di Lilis moom ñetteelu toog bi la ko jeexalee ginnaaw gi nag bu ñu ko xoolee nag ñu ne yoon dafa amee woon li nga xamante ni moom mooy coronavirus waaye nag li ci mënta am daal moom mooy jaloore ji nga xamante ni doomu Botswana bi def na ko démb ca Paris. tournoi olympique bi nag démb ci diggante Maroc ak Égypte Maroc nag ñoo jàpp waa Égypte lapp leen lapp yu métti juróom-benn bal ci dara daal di jël ñetteelu toog bi jël li nga xamante ni moom mooy médaille bronze bi tey la final bi nag ci diggante France ak Espagne loolu bu ñeenti waxtu jotee lay doon ci jigéen ñi nag ñetteelu toog bi tey la ñu koy amal bu benn waxtu jotee Espagne moo ci laale ak réewum Allemagne. basket demi-finale États-Unis dina laale ak Australie tey ci jigéen ñi bu ñetti waxtu jotee ba teg fanweeri simili France di laale ak Belgique bu juróom-ñaari waxtu jotee ci volleyball bi nag tey li am jongante ñetteelu toog bi diggante Italie ak États-Unis bu ñaari waxtu jotee ñoo xëccoo li nga xamante ni moom mooy médaille bronze bi jeexalee ko ak basket ci équipe nationale ginnaaw bi nga xamante ne ni atum 2022 ba léegi nag ñëwul ci équipe nationale bi kii di Ibou Fall Faye moom nag defaat na retouram ci ñaari jongante xarito yi nga xamante ni Sénégal dina ko amal Ibou Fall Faye ñu teewul ay kàddoom. mais instant groupe bi mu ngi vie bien gars yaa ngi entraîné gars yaa ngi am plaisir xam nga ñu ngi war a jouer match bu important contre Tunisie le 12 ak le 14 waaw ñu ngi nekk di xaar mais pour l'instant ñu ngi entraîné bu baax début bi xawoon na metti mais parce que niveau boo xam ne la dafa xaw a métti gars yu bëri nekk ñu fi woon instant groupe bu bees lañ yor et gars yaa ngi ñëw nànk-nànk loolu comme parce que rek dina metti début bi mais au fur et à mesure ñuy gën di dem groupe bi mayonnaise bi gën a mixé wu gars yi gën a xamante xam ñu am plaisir coach bi gën a indi yeneen système xam nga te système yi mu doon indi ñun ñëpp xam nañ ko mais du ñun ñëpp ñoo ñëwaat mais booy ñu ngi ñëw ñu ngi liggéey bu baax instant yi nii ça va. Magog Mariama Ba ginnaaw ba la ñaanalee kandaa yu jàmm li ma gën a fës ci xibaaru tàggat yaram yi Juma Mubarak. yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1. ñu dem ci xibaaru ñetteelu fanu yoonu màggal gi ak Mamadou Moustapha Mbaye. salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi amati nañ mbégte lool di ànd ak yéen ci yoonu màggal gi ñetteel bi numéro dëkku sell bi di Touba taw maa ngi wéyandi inondation yi gën a tar askan wi gën a sonn Touba ca kanam jël ay matuwaay ngir jàppale jooji askan fekk na Serigne Mountakha Mbacké xalifa général des Mourides waxoon ne dafa nam sikkaru Baye Fall yi tax leen mu woo leen foofee ci Daaru Minam Baye Fall yi dajaloo foofee sikkar sant yàlla ci kanamam dana ànd ak waa service d'hygiène yi nga xam ne kon jël nañ ko ci ay matuwaay mbokk yi xam ngeen kon ni ko waxee jamono ji ñu ngi dëgmal màggalu Touba fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar dëppoo ak ñaar fukki fan ak ñett ci weeru ut ci atum 2024 mbokk yi salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Mamadou Moustapha Mbaye. waruk lana kulla zi saxbin wa zi xaranin wa yassiran kulla zi taxsir yallaahu tawil lana umrana saxix lana badanan wa hëb lana rushda wa tawfiq yallaahu mbokk yi Serigne Mountakha Mbacké woo Baye Fall yi wax leen ni kon dafa namm seenu sikar taxoon mu dajale leen foofee ci Daaru Minam Baye Fall yi ñëw ànd ak mbégte sikaral ko ñu teewlu leen. mu dajeeg Touba taw bi di wéyandi inondation yi di mbënn mi gën a saf gën a tar askan wi gën a jaxle Touba ca kanam taxaw ngir jàppale leen Mame Mbaye Sylla moom mooy secrétaire général Touba ci kanam ñu déglu ko. ku wax màggal wax taxawaay yu rëy yoo xam ni Touba ci kanam da koy def ci wàllu yu wuute wàll gi nga ma laaj nag mu jëm ci wàllu génie civil yi kenn ku ne xam na ni dëkk bi dafa yaatu waaye tamit bari ay yoon yoo xam te ni dafa soow jëm ci biir dëkk bi yoon yooyu nag dañuy nemmeeku ne bari na ci yoo xam ni dafay am jafe-jafe yi nag li koy waral ñaari mbir lay doon soit fa mu nekk doon zone boo xamante ni dafay am ay point bas yoo xamante ni ndox dafay taa nga xam ne bu tawee ndox mi day taa ci digg tali yi bloqué dem bi ak dikk bi wala mu
doon parfois zone boo xam ni dina am tali waaye du am réseau d'assainissement loolu nag li mooy sabab bu tawee ndox mi du mën a dem di toog ci kaw tali bi di yàq tali bi waaye tamit di tee nit ñi mën a dem ak a dikk loolu nag Touba ci kanam bi mu ko gisee am na liggéey bu yaatu boo xamante ni moom la ci def mooy jël na ci juróom benn point yoo xamante ni fenn fu ci nekk gis na ne axe stratégique la yoo xamante ni nit ñi dañ koy jëfandikoo bu baax ci magal Touba gi mu fexe koo defaraat mooy axe bi nga xamante ni moom la ñuy wax fii ci boo rëccee ci rond-point garage Dakar Touba bi jëm côté usine xorom am na benn bu nekk foofu nga xam ne radier submersible la fa Touba ci kanam def bu ñu nee radier submersible nag mooy boo ñëwee ci point bas bi li ñuy wax cuvette ci wàllu géographie ñëwee da nga koy opérer daal di koy dagg opérer ko su ko defee nag daal di fay mën a def ferraillage boo xamante ni moom ngay ràbb selon norme yi niñ ko santaanee suñu techniciens yi mën ko lal ci kaw mën a préparer nag sa coffrage mën a préparer nag béton bi nga xamante ni centrale à béton bi moom moo koy fournir ñëw ñu couler ko ci selon dosage yi nga xamante ni moom lañ ñu koy jox suñ ko xasee def noonu nag barab boobu daanaka mën naa dundaat 10 ba 15 ans ba 20 ans yoo xamante ni daanaka luñ soxlawaat di ko laal c'est vrai que ni bu fekkee ne zone la boo xamante ni amul réseau d'assainissement ndox mi mën naa tege ci kaw waaye oto bi dina mën a circuler librement te du am benn jafe-jafe moo gënoon nga bàyyi ko noonu mu doon pax boo xamante ni mën naa taa ndox oto bi ñëw du ko xam wala gan gi ñëw du ko xam da ci sóob oto mu andil ko jafe-jafe yoo xamante ni mën naa métti loolu boo avancé tuuti am nañ beneen fi ñuy wax Daaru Minam 2 foofu aussi am na beneen radier bu gudd boo xamante ni ma nga fa soo demee li ñuy wax tey ji ci côté buntu kër sëñ Modou Mamou Ñang nga xam ne sorewut ak jumaa ji am na bu ñuy def foofu soo demee tey ci hôpital Jéemul am na yeneen yoo xamante ni ñi ngi koy def foofu muy ay radier yoo xamante ni tey bu ñu ko defee dinañ dimbali dem bi ak dikk bi ci lu baree bari ci côté bu ci zone yi may wax ni ci période màggal bi nga xam ni ay zone la yoo xamante ni day am trafic bu baax ci màggal Touba gi kon daal sëñ Moussa ci wet googu foofu la ci Touba ci kanam toll ngir dimbali dem bi ak dikk bi. ku wax mën wax jafe-jafe ñeel wér gi yaram ñu jëm ci wàllum lekk gi ak li jëm ci wàllum pompe kër yeeg yi yu mel waa service d'hygiène ñoom it ñëw fii ci dëkk bi indi seen i jumtukaay ñooy wax nanu ne dana def seen kéemtalaay kattan ngir jàppale askan wi. comme ni ñu ko doon defee at yi yëpp passé dañoo ñëwoon ànd ak ñi nga xam ne moom ñoo seqal liggéey bi pour def lancement pour suñu liggéey bi nga xam ne moom lan ñuy xaare si biir màggalu Touba si biir édition 2024 si loolu nag moo taxoon ñu invité ñëpp vraiment pour dispositif bi nga xam ne suñu autorités yi nga xam ne ñoo nekk niveau central te ki ko jiite nekk le colonel Maodo Malick Diop mu tegoon ko suñu loxo pour ñu mën ko utiliser pour vraiment liggéey bi war mucc ayib si loolu nag si leen jox vraiment matériel bu doy si côté oto yi gis ngeen ko oto yi vraiment 17 pick-up lañ mobiliser ñuy def liggéey bi camions yi gis ngeen ko y a 3 camions aussi ñoom ñooy indi bagage yi de Dakar à Touba am nañ benn bus boo xam ne si ñooy transporter le personnel si côté produit macha allah aussi dafa def suñu loxo aussi quantité bu am solo boo xam ne produit bi efficace nag boo xam ne si dañ ko testé si màggal yi nga xam ne moo jiitu woon màggal bu Touba bi te ñëpp fi ñu ko def wax dëgg yàlla rafetlu nañ ne produit bi efficace la si loolu it maire yi ñu renforcer waat nu si produit boobu ba nga xam ne quantité bi day ñuy jox yaakaar ne li ñu bëgg a def si liggéey bi si màggal Touba bi ren bi dana ko def incha allah waaw si di dañ ko waxtaane woon comité d'organisation mu teg ko suñu loxo li si njëkk mooy fi nga xam ne mooy mosquée yi mooy jumaa yi rawatina si jumaa bu mag bi nga xam ne moom la nekk nii buñ paree def résidence yi def fi nga xam ne fa lañ dalal gan yi fa foo xam ne dafay dalal gan rek ci la bokk buñ paree nag dem si kër kilifa diine yi ñoom nag lañuy topp ñoom ñoo ñuy jox ténéré maa fi nga xam ne fi leen di jaar fa la war a dem yooyu yëpp ñoom ñoo ko teg ci loxo mais kër kilifa diine yi moom yëpp si leen bokk buñ paree ak yeneen kër yoo xam ne si ñoom ñoo la koy jox buñ paree si loolu yëpp si leen def lu ñuy wax saupoudrage parce que xëy na am na mbedd yoo xam ne si ak quartier yoo xam ne si il faut ñu dugg fa pour def benn saupoudrage pour vraiment ñëpp mën see barkeelu si liggéey bi loolu lañ compté def si màggal si côté pompe bi waaw mobiliser nañ lu toll ni si 119 éléments maanaam téeméeri nit ak ñaar fukk yu manqué benn. mbokk yi kon lii la leen indi doon ci yoonu màggal gi di leen sant bu baax a baax di leen ñaanal jàmm salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. li ci yéene kaay L'Obs, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf. li ci yéene kaay yi ñu ànd ci ak Seydina Omar Cissé. lan bikum Aminata Touré fa xam ndam ci kaw Mansour Faye ma ko yóbbu woon ca yoon Sud Quotidien moo ñu ko xamal tribunal bu Ndakaaru daal démb fa xàttee jox dëgg Mimi Touré ba pare gàntal càkkutéefu Mansour Faye Mimi fañ koo relaxé bàyyi na ko demal sa yoon yow yàqoo deru Mansour Faye li nga wax fa nga ko wax ci bonne foi avocat wu Mansour Faye maître Thiam ni tribunal bi waxut Mimi Touré na ko li nga wax dëgg la déedéet ndax moom preuve yi mu andi yëpp firnde yi tribunal fa ko rejeté te tamit tribunal bi waxut Mansour Faye na ko fa ngaa bokk ci ñu
tappale lekk xaalisu corona boobu noonu ñuy wax kàddoom yaa ngi ci peuple yéen a kaay te mooy yéen a kaay mel ni ku naan ko sa waa ji fañ koo gañee Mansour Faye ba tax farandooru Mimi Touré ña ngay fecc di tëb di dal leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne xàttekat yi ci Sénégal tey jii président Diomaye Faye fa cee nar a andi ay coppite yu bëri yow seetal ndaje mu mag moo fas yéene xam tey diggante njiiti réew mu Diomaye Faye ak conseil supérieur de la magistrature l'observateur ne xam na xàttekat yoo xam ne fañ leen a nar a jëlee seen poste yi yóbbu leen feneen xam yeneen xàttekat yu bees yu ñu war a fal comme ni ko président Diomaye defee ci gouverneur yi ak préfet yi bërki Dembo Njaay loolu moo nar a am ci àttekat yi chamboulement le quotidien yéen a kaay na ko faa lay wax feneen fu nar a am chamboulement maanaam ay coppite mooy ambassadeur ñi toogal réewum Sénégal bitim réew jamono ji ñuy wax ak yéen lu ëpp ñaar fukki ambassadeur ak ay consul yu nekkoon bitim réew toogal fa Sénégal fi mu toll ni fañ leen a xoolu ñëpp si nañ te fañ leen a nar a remplacer ka toogaloon Sénégal ca New York ak yeneen réew yu bëri fañ leen nar a remplacer de leer Boubacar Camara bi jiite parti bi ñuy wax jéngu ba mu wax ko ci Le Soleil yéen a kaay mooy doxalinu gouvernement bu bees bii dal na xel ñi nga xam ne fañ leen a dénkoon alalu réew mi ñu war koo leeral nee na loolu it fa war a xam fa jaadu nañ ko war a doxalee ma ngi ko wax ca biir yéen a kaay assemblée nationale nag fa wax ne tas ko rek moom le président Diomaye Faye war a def loolu rek mooy solution bi su ko defee ñoom ñu mën a liggéey réew mi bokk na ci liggéey réew mi nag fexe ba accident yi wàññeeku ndax fa ñoo bëri ba jéggi dayo moo waral njiitu jëwriñ ni Ousmane Sonko fa xamal ndaje mu mag mi ñu doon waxtaanee kaaraange gi ci wàllu tali bi 24 heures yéen a kaay ne waaye Sonko fa defati mëninam de maanaam lii dëgg moom la wax donte neexut a dégg yow seetal Sonko fa wax ne accident yi ci tali bi bokk na ci la koy andi wàllu ger corruption bi ci kaw tali bi sampu meeg xaalis bi ñu neexalaat ci kaw tali bi ñoom chauffeur si ba tey tamit bokk na ci liy andi accident yi visite technique yi nga xam ne fañ koy maslaha maanaam fa ngay ñëw sa oto xam ay paan ak luñ ca war a defar au lieu nga defar ko fañ lay maslaha rek jox la ca visite technique nga dem ñu ne déeta waayeti bokk na nee na ci liy andi accident yi fa ngay gis oto boo xam ne fa màgget ba xobi daas ca atum bales jaañ ba la léegi la oto bu daw lu ëpp ñeen fukki at wax dëgg yàlla oto boobu fa war a noppalu waratuta daw ndax fay xuntu xanta loolu jaaduwut ba tax nag nee na fa ñuy jël ay matuwaay bokk na ca matuwaay yu njëkk ya nag fi mu toll nii bépp accident bu am nee na fa ñuy xool li andi accident bi bu fekkee chauffeur bi fa juum dawal ak maa tay fa ci kaw tali bi su boobaa fa ñuy teg ay daan yu métti chauffeur ba fekk defuñ loolu rek yenn chauffeur yi maa tay la ñuy dawalee ci kaw tali bi kàddam yaa ngi ca 24 heures yéen a kaay te mooy yéen a kaay na ko moom koy fa ñaawlu ger gi ci kaw tali bi ayow chauffeur fa ngay ñëw rek joxe xaalis rek samp rek dem fam nar a dem nag moom Ousmane Sonko mooy réewum Rwanda ngir teewal fa président Diomaye Faye l'observateur na loolu nag moo nar a nekk tukkim bu njëkk mu génn réew mi Sénégal dem bitim réew moom Sonko enquête na ko si jamono jooju nag président Diomaye moom la muy dem France di fa tukki fi mu toll ni fa bëri ba jéggi dayo yow la 15 août bii président war naa delluwaat France ngir wax fa ab discours ma nga war a dem ci ndaje Chine ak Afrique bu weeru septembre di waaj a jeex ma nga war a dem ci assemblée mbootaayu xeet ya assemblée nationale nag bu Sénégal fa ñoo bind bataaxal sàkku ci président Diomaye Faye xalaatam ca nañ war a soppee règlement intérieur ba léegi nag fañ koo xaar ëpp na fukki fan président Diomaye Faye tontu wut leen ñu ne ko waa xaaral xam nga nu ñuy defam fa ñuy continuer ñun suñu liggéey parce que yow mii niñ la gisee ni pare woñoo tontu ba tax l'observateur ne tey ci àjjuma ji bureau assemblée nationale fa ñoo xoote ndaje si seen biir les ko yéen a kaay na ko faala ci yokkal ay bés bii di ñëw ci la ñuy oo député yi wote soppi règlement intérieur assemblée nationale su ko defee njiiti jëwriñ mën faa dem def déclaration bés bi yéen a kaay na laaj xalaat yi kay fa bëri président Diomaye Faye fa laaj xalaat conseil constitutionnel ci kañ la mën a tas assemblée nationale moom président Diomaye moom nag conseil constitutionnel dana ko tontu te du yàgg dara Ndiaga Sylla ne organiser daal ay élection wote député yi anticipé weeru novembre su ko defee décembre ñu adapté budget bi man noonu laa ko gisee info yéen a kaay mel ni ku daan ko faa bëgg ngeen def ndànk de gis nga tas assemblée nationale wala amal wote député yi anticipé ko fa xam wuute de ba ci sax élection député yi ak woteem njiitu réew du benn source ana ko voilà faa la yëgal leen wote député yi PDS njaboot ak Ablaye Wade fa ñoo bëgg a lëkkaloo alliance ñoo waa Pastef yi ci wote député yi di ñëw Jibril Sakko bokk ca PDS bu Ndar moom fa wax ne Karim Wade mooy nekk seen tête de liste ci wote député yi di ñëw fa caa yokk ne Karim Wade mi ngi waxtaan ak président Diomaye Faye ci téléphone léegi lu mu wax Diomaye rek Diomaye fa koy wax Sonko mi jiite Pastef Doudou Wade ne hëy faa leen di wax dëgg gis ngeen Karim Wade mënta continuer di nekk bitim réew ba pare di jiite PDS fa war a ñëw ma ngi ko waxee ca lii yéen a kaay bi di Vox Populi ne Amadou Ba fa dem ci seeti ji njiitu jàng bi chrétien yi ci biir coow li nga xam ne dox na ci diggante muuraay yi ci école bi waaye ay kàddam ku ko dégg fa mel ne jàng ba la ànd ak de ndax ma ngi naan ay réewum layeg laak ku nekk fañ ko war a bàyyi mu def lu ko neex ak fa ñoo war a dépasser problème bii turbine yéen a kaay moom fa ñoo xamal ne waa ji ñuy wax Alhassane Diop moom fañ koo fal DAGE ca ministère bi yor wàllu napp gi mu préparé dem ba war a commencé liggéey rek ñu ne ko folli nañ la wàccee nañ la ndax ndekete waa ji fa bokkoon ci ñi doon xeex Diomaye ak Sonko te li mu bëgg su amoon Diomaye du nekk président ndax moom mouvement la amoon doon jàppale Amadou Ba benn bokk yaakaar turbine yéen a kaay ne jàppale googu nag mu doon jàppale Amadou Ba moo tax tey ñu fal ko dem ba ca biir gis ne kii farutoon ak ñoom démb ñu wàccee ko l'observateur na ko man fal giñ fal ay PCA nit ñoo xam ne la yàlla xam doy na rapport bi ñu wax kilifa ak nit dof tax na yéen a kaay bi na man daal faa jàpp na poste PCA du poste caaxaan bu ñu jox ñoo xam ne mooy loolu libération moom fa ñoo xamal ne fisc bi impôt bi fa ñoo dem ca compte banque boo xam ne Woodside ñoo ko moom mooy kër gi nga xam ne mooy wàq pétrole bi ci Sénégal ngir jaay ko fisc bi fa faa jël lu ëpp 1,4 milliard ca seen compte banque
banque ba ndax fa ñoo war a fay bañ ne duñ fay ñu foqarti ko laas yéene kaay fa ñoo xamal ne Issa Ayatou génn na àdduna fa faatu fa fee jiite woon ci ay jamono kuréel ak football gi ngànk dendu Afrique muy CAF GP yéene kaay moom fa ñoo xamal ne ca diiwaanu Kaolack ndangaan fa xam taaliba boo xam ne xoto taxi fa ko mbëkk yëf yaa nga amee ca dëkk bu ñuy wax Mbuuma point actu yéene kaay moom fa ñoo xamal mbir mu yéeme yow seetal fa xam benn waay daal fa xamee bor 200 000 francs ñeen fukki junne léegi borom xaalis ba di ko laaj xaalisam moom xamul lu mu fayee bor bi jaaxle googu nag xam nga nu waaj a defam fa daal di xaru ray boppam faatu ñàkk bakkanam allah yëf yaa nga amee ca gumel waa ma ne fa ngaa juum ñaari yoon benn xaru jullit du ko def ndax yàlla fa la koo xaaye ñaar bor ak lu mu bari warta tax nga xaru yow kay soo xamee 5000 jox ko ba saa bu matee nga dem liggéeyi te Sénégal waxuma ne ñëpp am ay bor waaye ñi am ay bor ñoo ëpp fuuf ñu amul bor. mbokk yi lii ñoo fi rusé woon ci ay xibaar Alfayda FM juróom-ñeent fukk yu taftal benn xibaar yi ma feggo woon ci Alaaji Libaas Mbay ci machine bi ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñu doon teewlu xibaar yi kaddu gi doon bàyyi ko si studio Aline Momar Lo ci meuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bi di Medina Baye ñu ñaan rek yàlla muy borom jàmm ku mu may jàmm nga am jàmm yaa nañu yàlla may jàmm fu ñu toog di dégg jàmm di gis jàmm mbokk yi cant ak ngërëm ñeel na leen woy leen di ànd ak programme yu am solo yu Alfayda FM jërë ngeen jëf. xibaar yi ak Mariama Ba.